ci la nit di rawe maasam ku yewu taxam gàmmu ca lay doore di waajal màggalu Tuuba safar ci la nit di rawe maasam ku yewu taxam gàmmu ca lay doore di waajal màggalu Tuuba 18 ci weeru safar mooy bis ba Ahmaduna génnoon daje nooni daa bañ xam ne Tuuba ayaat la defaat at bu ne mi gën a ful na toom ngir bañ mu dillu seeg ndam ci biir Tuuba déglul ma wax la Serigne Touba bu mu ñëwee lam santaan waa Tuuba daf ni woon saa mbégte kum di sa mbég bu bis bi dellu see te bis mi mooy màggalu Tuuba nag ma ci sant le Yàlla kon lu ma am ci tukki bee mbokk ko yow ci Serigne Touba fu am ginaar wala xar baa nag ba jàpp gële bu mu naw te bu mu xeew na dundal màggalu Tuuba addi Cheikhul Khadim na nga jéggul baax ci jàng jéggul safar